La fédération du Nudenk, les plus jeunes qui ont le boulangerie, Gourébou pour Mauritanie, un dîner n'y a pas d'ogal, UBS, Mouin d'ogal, n'y a pas maintenant de l'école, Jack Lella, York, Mouroumi, à qui il y a une d'ogal, une total tigina, l'olé, Mouin, Aïdan, y a dans le Tikaouni. A peine tu passes l'Assemblée nationale, de gueule, n'y a pas projet de loi, qui nous Jack Lella, symbolie, Mouin, n'y a pas maintenant de Nous avons fait des choses. Je suis allé à la télévision de la Mauritanie. La fédération bu boulangerie Gourébou Mauritanie xamlé itamit ci bir pay kaddu né ñi nga xamantene né dañuy faral doon def lu ñu mel ay daan dina tégu ci sénip ndoddu té yoyu lé daan day and ci génné ko par gu tolok juromi téméri juni ci suñu pay copar ték ci itamit ni lolé itamit bu ñu jëfé wul li jëm ci ndogal yi nga xamantene né génné nañ ko fi ci bir réew mi Je suis allé à la boulangerie pour faire des choses. Ci bir nak gogulé taxaway ci pencu assemblée nationale ñu deugal fa lu ñu mel parti politique yi bok ci kujji gi nga xamantene ni ñom dañoo lemon senip ay yoxo amex ba futu baña bok ci bir gogulé lal ñom nak metit lu nañu lu ñu mel wante tamit ngagn nañu anam yi nga xamantene ni nañ doon amalé lu ñu mel tek ci sax ni gogulé projet de loi bokul ben yoon ak lu yamok yenn charte yi nga xamantene ni ci bir rewup Mauritanie deugalon nañ ko fi tay sax ñu japp ne ci lu jëm ci walu bi yoon ne lolé dafa deppowul ben yoon ak li yoon bëgg fi ci bir rew mi ñu xamlé itamit ne gogulé nak projet de loi dafa bëré ay sikki sak wante itamit tay jixi jaaxay nga xamantene ne lérul sax ci nak xelu ñiko deugal tek ci itamit ni lolé dafa tënkuul ben yoon ci yoon tek ci itamit da fay nak galgal lepp luñu teunk ci ak ak yelefu do mois dama adessandi na ci symbole national gogu ge nga xamantene ci penchu assemblée nationale deugal nañ ko abess nako demb ñen ci parti politique yi bok ci kujji gi ñom nak yëkëti ay cadeau nak ñaawlu luñu mel wante yi tamit ngagn anam yi nga xamantene ne nañ ko fi doon amalé parti politique bi ñu dippé ci Nasran parti force démocratique de l'alliance jitam fessel ci biir pay cadeau xamlé nak ne loi gi ñu jaglél walu protection des symboles daf di lo xamantene ne rewup Mauritanie daf ko xaarul won sax ginaaw gi nga xamantene ne ci jamono yi ñu ngi doon xaarandine nak li ñu dippé ci Nasran dialogue national muy waxtan go xamantene ne ñu ci doon xalaat sotlanti xalaat wante yi tamit wéccio li jëm ci walu gis gis ci naka nañuy def ba taxawal rewup Mauritanie anjitum rewmi Mohamed Cheikhoul Qazwani fessel na ci biir pay cadeau ci conseil gi nga xamantene ne dañ ko jaglél ci li jëm ci walu jaba yi ci Nasran nak muy autorité des marchés publics
projet yi nga xamantene dina mëna soxali a soxna yi ci birib Google programme bokk yi ñu ci doon amal waxtaan gu yaatu go xamantene dañ ko jaglélon li jëm ci walu social wante yi tamit li jëm ci walu genre ci lu jëm ci soxna yi ci seen wër gi yaram ak soxna yi nga xamantene dañoo tollu ci jur ñu amal lël go xamantene fi ci Nouakchott nañ ko amalé ci téwayup coordinateur projet Guinumel wante yi tamit ci téwayup ay ndaw yi nga xamantene ci souffle l'Afrique nañu joggé ak réew yi nga xamantene ñoo bok ci bir réewup Sahel yi akëruk jooreng ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram fessel nañu ci janno katas katu xibaari ne jangor gu sew ngi faral di lembe askan mi fi ci bir Nouakchott ñu xamal nak ni le liko waral du len lu dul virus go xamantene ni ci sibiru lay joge te lo xamantene ni da fay faral di dem ak di delu ci at mu nek lay doon ñu faral di ko nemeku ci tout tank yi ak magi lele a directeur buñu denk lepp lu jëm ci walu jangoro yi ci keuru ko jooreng ñu denk lepp lu jëm ci walu wex gi xam ak directeur général bu santé publique Mohamed Mahmoud mom fessel na ci bir pay kaddu xamle nak ne jamono yi keuru jooreng ñu denk lepp lu jëm ci walu wex gi xam jël nañu seeni matukaay ngir nak mëna xex a jangoro gi nga xamantene ne dugg na ci rew mi te mi ngi faral di fakagal tout tank yi ak mag ñi ak rek joxe ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram fessel nañu ci bi repay kaddu xamle nak ne ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu wessu lim gi tolok ci juroom fuk ak juroom ñaari ndaw la leen nañu ko jango covid 19 fessel li tamit ci yoy lay jotaay ne a joto guñu nemeku domi adama gi ñak bakanam ginaaw gi mu laale ka jango covid ci fofé tamit nañu fessalé né a jamono yi lim goudi ci tamit ci ay domi adama laalé won ak jango covid 19 delu nañu ci seeni njabot biral ko ci ñaar fukki waxtu yi ñu wessu né juroom fuk ak juroom ñent yi tamit ay ndaw delu nañu ci seeni njabot ginaaw gi ñu laalé won ak jango covid 19 nekkon ci keuruk docteur yi mbokk yi buñu joggé fofé yi tamit association mbotay ami ëmb ñi nga xamantene né dañoo andok lago albinos ci nasran ci wolof ñu dipéné nay pune amal nañu pa lël go xamantene né dañ ko jaglél waxtaan wante yi tamit tab ndaw gi nga xamantene né ci seeni birib ay taxaway def ci gënon na fess ci birib nak googlé taxaway fessel nañu pay kaddu yi nga xamantene né dañ ko jaglél a protocole africaine gi nga xamantene ni ci walu yoon rewup Mauritanie daf ci wara teunkute bo ba legi ñu ngi xaarandel nak yoyu le xibar nguur gi def ci ay djego ngir nak ñu mëna gis seeni bop ci beurep yi ñi nasek di ci nocci ci kaddu ndaw yi nga xamantene ni ño tewé won bis bi xamle nañu ne jamono yi nak ñom li ñi xaarandel du len ludul ratification protocole africain a gogule nga xamantene ni rew yu bari deugal nañ ko fi rew Mauritanie a def l'unumel ameru riyad bokon ci bleul gi nga xamantene ni dañ ko jaglel waxtane li jëm ci walu albinos manam pune yi fofé nak mu yëkëti ay kaddom xamlé ci bir pay kaddu ne jamono yi mom mi ngi taxaw tém ci dolel ñi nga xamantene ni ñom ñoy albinos wante itimit dañu def sen kim carton ngir nak ñu mëna jot seni baq ak seni yelef mbokk yi jangeen jëf ci tewlu xibaar yi ñu fatte ñen li gënon na fa ci xibaar yi fi jotta faxam fatte a fédération boulangerie gourewup Mauritanie a fessel nañu pay ndogal yu bess bi ci gëna fess bokk ci yokk nak ñugo mbugo gi nga xamantene ne yokk nañ ko ak terre auto yi ñu faral di jaay mbugo ci pench passon les national deugël nañu projet de loi gi ñu jaglélon symbole national yi ci nak ginaaw gi nga xamantene ne ndaw yu fété wo ci kujji gi dañu méron abou kutu baña bokk ci gogulé lolo
andajek jeuwriñ yi a deugal nañu li jëm ci walu subvention bi ñu jaglel fopax bi ñu def ci walu nap gi muy nap gi nga xamantene ne dañ ko dipé ci nasana pêche traditionnelle wante itimit li jëm ci walu fiscal yi doon tebu seen ndodde itimit ci jëlé lañ ko mbokki jangeen def ci tewlu xibaar yi kala mayolof ci télévision mu rabitoun mën ngeen weyel di sétane xibaar yi à sunu page Facebook dinen dig dajé à ci yeneen xibaar.